Jobas TV, c'est pas du tout. Vous êtes abonné à Jobas TV, c'est pas du tout. Je suis un sablé, je suis un salade. Je suis un sablé, je suis un sablé. Je suis un sablé, je suis un sablé. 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 Je suis jappalé na jigéni jobas waye sum sañon li day gëna yaat ci jigéni jobas parce que ñun ñong ci di xey di dan sum doolé ci lañu nekk suba ngon bëcëk heure bo ñëwé fi nga ñi fekk ñuy liggé di dan sum doolé da dan tudd di nelaw ak ajuk bi fi projet bi ñëwé ba légui ben jigéen amatu jot ñi ñaan yalla projet bi gëna yaatu ba jigéen yi nga xam dañuy dem ci SD footi def lu ne ñu mën di ñëw di liggé di dan sen doolé ñu toll ay 11 ba 12 personnes di ñew chaque jour waye bëgg nañ jigéen ñi gëna yaatu ba mu jigi ci lan défé physicalité nga xamné dina gëna mëna oyof ci jigéen ñi yarum jëm mi après suñu dem ci bassin yi daan ko fa gis waaw bëgg nañ ñu sa la mère pour suñu ci lo xamanteni ci semence bu ñëwé dina am lu mëna japp ci semence bi xam nga ni ko bay soblé soblé day diré ñetti wër ñenti wër dañu bëggoon nañu bu defal ni bu defal japp lañ ci yeneen projet yo xam dina nekk ci biir tool bi jigéen ñi sawar ci ñew ci tool bi mën di liggéey ndox mi problème ndox mu yokal ñu pression bi mu gëna ki ndax am nañ ay ki bari na fi waye tamit doli dal fi lañ ko fekk fi lañ koy waaw ñu ngi ci gis sun bop ñu ngi sant yalla bu baax ndax jigéen ju daan xey teud ñu indil la tool bu tool ni képp ko xamanteni ci bëgg nga liggéey bëgg daan sa doole bëgg ñak jariñu so ñew di nga liggéey c'est que xeyna lin fa wara am 100% amuñu ko fi waye kep ko xamanteni ci da bëgg ñak daan dolem bo ñew ci tool noto bi suba so fañagu la wax ndax man daw amna une tonne 200 fi la ka baye fi la ka jaay fi la ñew defaat ci sama njëmbat te ñaan yalla ren mu indil ma jural ma lu ëpp lool yombu na yombul c'est que affaire bi gëm gëm la ray fim ne ba may ñew man lu ko la joge ñew fi bama ñëwé bama ñëkk né damay dem tool sama borom kër dañu ma ah ko do yow est ce que mën nga tool man musuma bay xamu luy bay waye dama xam ni lo xamanteni ci liggéey la goor baxna jigen baxna lu goor di liggéey jigen mën na ñëw tak sëreem liggéey ko te fi mëna goor ñi ñoo fi nekk di jaayante sum tankaytu ma tankatul buñ baye ma bay buñ rosé ma rosé fi affaire bi gëm gëm la rek lu jigen mënul amoo Jobas TV c'est pas du tout. Vous êtes abonné à Jobas TV, vous pouvez le voir.